ñi Ousmane Sonko la ñu àndal. moo tax su ma déggee ñu naan c'est Ousmane Sonko qui gère. qui gouverne. mais c'est comme si ñi koy wax dañoo fàtte ce qui s'est passé au Sénégal Salma il y a quelques semaines. ñun bi ñuy fal Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal. faluñu ko parce qu'il s'appelle Bassirou Diomaye Faye. ni parce qu'il est beau. faluñu ko parce qu'il est le plus beau. faluñu ko parce que dafa gën a yaru. parce que léegi da nga daan dégg ñu naan dafa yaru dafa nangam. faluñu ko parce que dafa mën a jàng faluñu ko parce que dafa mën liggéey. dañ koo fal simplement parce que Ousmane Sonko moo ne fal leen ko. moo ñu ko joxoñ. moo ne fal leen ko. dem leen ngeen jël ngeen fal Diomaye Faye. gars yi dem jël seen i carte fal Diomaye Faye ñëw toog. Ousmane Sonko moomu mënoo ko considérer comme Amadou Ba premier ministre. kuy xaar ci Ousmane Sonko muy comporté wu comme Amadou Ba premier ministre da ngay nax sa bopp. kuy xaar ci Ousmane Sonko muy comporté wu comme Mimi Touré premier ministre da ngay nax sa bopp. comme Macky Sall premier ministre Idrissa Seck Moustapha Niasse ba ca Abdou Diouf premier ministre kuy xaar ci mu nekk comme premier ministre yi Sénégal ma sa nekk mais da ngay nax sa bopp parce que li ko def premier ministre bokkul ak ñi def ñeneen ñi premier ministre. oui et puis le rôle d'un premier ministre est-ce que aussi ñun dañu tàmmal maanaam yooyu noonu ba ñu foog ne finalement le rôle d'un premier ministre c'est ça parce que Macky Sall moom mooy le faiseur de roi mooy def di dindi premier ministre am day xaar. bul tooñ Macky Sall depuis Senghor c'est comme ça. depuis Senghor oui mais bon xam nga ñun tey nag li ñu mën a fàttaliku. ba man mii fekke ba Senghor. mais bi Senghor def Abdou Diouf premier ministre. Senghor moo jël ci pouvoir am yóbbu ko ci kaw Idriss ci kaw Abdou Diouf. lu mu ko sant ca la mën a yem. bi Abdou Diouf nekkee premier ministre def Habib Thiam premier ministre am la même chose. bi Abdou Diouf bëggee supprimer le poste de premier ministre dafa nommé Moustapha Niasse mu ñëw nekk premier ministre supprimer poste bi. yaa ngi dégg. bi Abdou Diouf di dellusiwaat premier ministre dafa indi Habib Thiam son ami de toujours def ko premier ministre mais teewul Abdou Diouf moo yor pouvoir am di ko jox ko neex. bi Abdou Diouf di def Mamadou Lamine Loum son premier ministre la même chose. c'est le dernier premier ministre d'Abdou Diouf. Abdoulaye Wade falu def Moustapha Niasse premier ministre Moustapha Niasse sax mënoon na revendiquer une part de la victoire de Wade. mais 11 mois lañ def Wade ne ko abal ma parce que fi ma toog du banc présidentiel fauteuil présidentiel du ma ko bokk. jóge ci Moustapha Niasse teg Mame Madior Boye. jóge ci Mame Madior Boye teg Idriss Seck jóge ci Idriss Seck teg Macky Sall jóge ci Macky Sall teg comment il s'appelle Souleymane Ndéné Ndiaye ou Hadjibou Soumaré xaw ma ku jiitu ci ñoom ñaar non Hadjibou Soumaré moo jiitu Souleymane Ndéné Ndiaye doog a ñëw donc premier ministre yooyu ma la limal yépp depuis Abdou Diouf en 67 xaw ma lañ ko nommé woon ñoom ñëpp ils n'ont rien à voir absolument rien à voir ak premier ministre boo xam ne dafa am parti xeex pour dem pouvoir nga xam ne ñëpp ku naa fekkul da ngay reconnaître que ni le Pastef est au pouvoir parce que Ousmane Sonko moo porté le combat kooku Bassirou Diomaye Faye mënu ko xool comme ni yeneen naataangoom yi doon xoolee seen premier ministre bokkul ku koy def da ngay rêver oui c'est clair da ngay rêver bokkul te du bokk mu ngoog waaw te du bokk mais daal man li ma ci amal solo mooy man day damay ñaan ki gën ci sénégalais yàlla na ko gouverner xaw ma ñaar temps lay doon mais li ma xam ci politique as tuut damay souhaiter ñaar ñii ñu bañ a tàqaliko te gëwuma ko sax ma ne ko moo jara ñaan gëwuma sax mu am mu ngoog ayca Sonko mooy Diomaye bi na wéy kon ñu leen di Sonko mooy Diomaye googu moo yóbbu ñuy pouvoir mu ngoog waaw te defe naa ne mais nag am na loo xam ne dérange na ma ci tuuti mooy les attaques contre Alioune Tine waaw il faut éviter ça parce que Alioune Tine c'est un homme libre boo xam ne yaakaarul kenn pour dund man mën naa témoigner bi Sénégal di toll ci ay jafe-jafe Ousmane Sonko dina nekk candidat ak nangam ak dinañ xeex ak duñu xeex ak élection dina am ak du am man dafa bokkoon ñuy liggéey man ak moom ci benn projet pour Walfadjri d'accord ma doon dem bureau mu may woo téléphone tous les jours ñu ciy waxtaan pratiquement et je sais les efforts qu'il a fait pour que ñu dem ci élection ñi ci war a bokk ñëpp bokk ci donc tey su fekkee dafay taxaw naan Ousmane Sonko mooy gouverner Diomaye nangam ak nangam ay point de vue am la seulement mais est-ce que kon moom xam na dayoo gi mu am point de vue am dayoo gi mu mën a am aussi. mais exactement baaxul aussi mu ci bàyyi parce que un Moustapha Diop qui dit quelque chose. kekersa di xaawi suturaam loolu baaxul. waaw nañ ko tontu ci li mu wax. ñi ko war a ñi voilà. de toute façon ñun ñi toog fii di wax am na ñuy bind fii di la wax naan la d'accord maa ngi yow naam loolu mooy débat démocratique il faut qu'on l'accepte. waaw voilà alors mu nekkoon benn précision bu ñu andi woon ci cooki bi amoon au palais de la République. chef de quartier ba daal laay seet ba léegi. waaw Moustapha Diop ngi interpellé chef de quartier bi. quartier palais ba Abdoulaye Makhtar Diop ca ginnaaw la dëkk xaw ma nag ba xam mooy chef de quartier wala déet. en tout cas mu ngoog amoon na solo lool.